لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadul hadi ila siraatil mustaqim wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki jullit ñi waaye mën a nekk ci àdduna bi di ñu déglu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal jàmm ak tawfiix waaye di sàkku ci moom ñaan rawatina nag téléspectateur Ruuxul Adab TV ñuy topp ci groupe bi wala ci internet bi wala macha allah réseaux sociaux yëpp macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen di ñaanal jàmm ak tawfiix di ñaanal di ziyaar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fa delluwaat leen seeni njaboot. naka noonu ñu feebar xawat nañu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér si barki yonent yàlla Muhammad ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xare leen aljana oyofal ci seen kaw waaye dëkkale leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi bi xaqi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. te am mbégte ak kontaan bu baax nar a dikkaat ak yéen si suñu date bu ñu leen di defal talaata bu nekk ci waxtu yi muy al Axdari nekkoon ci buntu sobe waxoon nañ leen sobe ak suñu date bi passé ñu ngi doon wax ak yéen ci wis wax nañ leen lan mooy wis ak yu ñu war a wis. tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci njàpp waaw muy farata yeeg sunna yeeg ngëneel yi waaye xam naa tey ñu leeralal leen lan mooy njàpp awalan lan mooy njàpp ak njàpp ban position la taxawee. waaw kon buñ ne la lan mooy njàpp nga ne njàpp daal jaamu yàlla bu màgg la war nag bépp jullit bu amul ngànt ku amul ngànt njàpp war na la. ngànt nag moom ñaar rek moo koy waral mooy nga ñàkk ndox rek wala am ndox te mënoo koo jëfandikoo kon loolu rek mooy waral nga bañ a jàpp waaw. te alquran nee na lu war la wax na ko ci yaxal na ko ci aaya mu yaa ayyuhal ladina amanu ida qumtum ila solaati faxsilu wujuhakum ba aaya bi jeex. waaw kon aaya boobu dafay tekki ne njàpp dafa war rek kon farata la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nee na lu war la ndaxte nee na nit jullit du nangu julleem fekk jàppul kon jàpp lu war la. loolu day tekki ne tamit njàpp lu war la alxuraan wax na ko sunna tamit wax na ko boroom xam-xam yi tamit ñëpp dëppoo neen na njàpp lu war la ndax nee nañ ku julli te tey ko te amoon njàpp nga julli tey ko su boobaa dañ lay jàppee yéefeer waaw boroom Laxdari sax wax na ko waaw nee na man salla bi xayri wudu'in amidan fa huwa kaafirun ku julli te amoon njàpp yaa ko tey tii moo defoo dara boobaa yow yéefeer lañ lay jàppee ndax boobaa dangaa wàññ ci diine ji nga bàyyi ci diine ji dara te diine ji moom dangay bokk gëm lépp mbaa nga bokk weddi lépp rek waaye mënoo gëm lii bàyyi lii moom boo ko defee rek yéefeer lañ lay jàppee. kon njàpp farata la alxuraan yaxal na ko sunna tamit wax na ko naka noonu boroom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañ ne njàpp tamit lu war la moom kay fu ñu wutee mooy njàpp taabud la wala mu àllal la. taabud ci usul mooy jaamu yàlla boo xam ne yàlla moo la ko sant te xamuñ lu tax mu sant ñu ko xamuñu àlla bi waaw am nañu wax loolu. am na ñu ne nag jaamu yàlla mu àllal la mu àllal mooy jaamu yàlla boo xam ne yàlla moo la ko sant te xam nañ lu tax mu sant ñu ko xam nañu àlla bi kon mu ngi noonu ñii dañ ne taabud la ñii nañ neen mu àllal la waaye nag lu ëpp ci borom xam-xam yi ñoom dañoo wax ne njàpp daal mu àllal la waaw xam nañ lu tax yàlla digal ñu ko ndax xadis ñëw na wax ne yonentu yàlla aadama ba mu tooñee yàlla lekk garab gi ba mu bëggee yàlla jéggal ko yàlla def na ko da koo digal na ko demal nga raxas sa ñaari loxo yi
nga raxas sa gémmiñ gi raxas sa bakkan bi sëlmu gi nga raxas sa cër yëpp daal bu mu defee loolu ba pare ñëw tuub yàlla jéggal ko mu rafet lool nag mu laaj ci yàlla ne ko waaw lii moom man rek maa ko moom wala man ak sama xeet samay doom yàlla ne ko lii may naa la ko yow ak say xeet muy say doom waaw te dem ku ci def bàkkaar bu njàppee njàpp lu tooy njàpp lu set tuub waxoon na la saataay tuub ci ginnaaw mooy ñett la mooy rëcc lu paase dañ ci bàkkaar bi war ne dootoo defati loolu waaw loolu moom boo ko defee rek bu boobaa kon yàlla mën na laa jéggal kon muy noonu waaw kon mooy naa la ko yow ak say xeet kon dafa mel ni ñooñu foofu lañ sukkandikoo ne kon jàpp xam nañ lu tax yàlla digal ñu ko siru bi nag parce que mooy loolu rek waaw ndaxte si yent yàlla aadama la garab gu mu daggoon lekk ko daggee ko loxoom ya moo waraloon non ñu ne ko raxasal say loxo waaw fóon gu mu ko fóonoon moo waraloon ñu ne ko soraxndikool xool gu mu ko xooloon moo waral ñu ne ko raxasal lu ëmb bëdi muy kanam gi naka noonu gémmiñ gi lekk gu mu ko lekkoon naka noonu tànk yi dox bu mu doxoon dem ci garab gi kon mu ngi noonu mooy bu ko yàlla waxee ne ko lekkal garab yi nekk ci aljana yëpp ba mu des garab yi waaw kon moo waral xadis bi nee na képp ku njàpp raxas say loxo yonent bi moo ko wax nee na képp kuy jàpp raxas say loxo bàkkaar bi nga defoon ci sa loxo day rot ànd ak ndox mi waaw toq yi toq boo galaxndikoo bàkkaar bi nga waxoon sa gémmiñ boo soroxndikoo bàkkaar li nga kiyoon foo noonu gis nga boo raxasee loxo gis nga li nga jëloon li nga sàccoon gis nga te moomoo ko wama ila dalika ba mu jeex waaw kon nag mu ngi noonu kon loolu moo waral ñii ne njàpp mu àllal la xam nañ lu tax yàlla digal ñu ko kon man ngaa jàpp ne njàpp mu àllal la ala kulli xaal mu ngi noonu kon njàpp daal farata la alxuraan wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci naka noonu njàpp ñii dañ ne taabud la ñii ne mu àllal la taabud mooy jaamu yàlla boo xam ne yàlla daf ñu ko sant te xamuñ lu tax ñu sant ñu ko ñii ne déedéet jaamu yàlla gi xam nañ lu tax mu sant ñu ko mooy comme ni ma la histoire ma la nettali noonu ci yonent yàlla aadama xam naa mbokk yi kon dañuy yem ak yéen fii incha allahu taala ba beneen yoon ba yàlla indiwaat ñu dugg ak yéen ci njàpp incha allahu taala boo bëggee xam farata yi ak sunna yi ak ngëneel yépp topp ñu ci suñu dar ci bii di ñëw ci kàttanu yàlla di wax lu leer ci yàlla la lu lëndëm si ñun ñi la gàtt xam-xam ak gàtt àlloo in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh